صفات صالح المريد بالاختصار alimak marjan jima das sama day lulu jima os ali way chanfaran jima qos ba ci mbeur manu ber du jaas bala may tuma xej bima yor yena ja nga ca toli badar alimak marjan jima das sama day lulu jima os ali way chanfaran jima qos ba ci mbeur manu ber du jaas bala may tuma xej bima yor yena ja nga ca toli badar jasi way jima bocc ci mbar noni Bamba ya rek la di ras Bamba yow ku la bañ de du gor gëm gu rëy ga nga teewe fa Ndar fi du rëy wi ni góori badar rebi yàlla ya yaa ca wayaas Bamba yow ku la bañ de du gor waxi gumba ci jant du wér ku la bañ dema wan ko xadar Mbakke diine ji yaay ki ko waas tam ni waame wu xicc ci mbay xamte maanu ni baayu ruqi yiwte taaru ni waayi sulay Mbakke meg mi de yaa jarataas raglu mel ni ki gaynde gu mer neexa sopp ni jàmma bashar samsu gotti nga leeri xamar ku la bañ dende ndaw la ci waas te du jukko ni maami Xasan baax ci sirrata baax ci alan doomi jaara ji sëkk nga sën bi ci diina ji dàq France Mbakke yow ku la bañ de du gor ndax sa mbax gi de fépp la war ndax sa mbax gi de fépp la wër te sa jom ja de feeñ ña fa Ndar ku la bañ de xolam de sens doomi garmi ji gor nga su set surtout balla bi de fu la sut Abdou Fall de yow la di wut di la bakk de ak di la raas di la bakk de ak di la raas Bamba diina ji jug na taxaw fëgg dënd ba bakku ca kaw bàyyu saalihu may ki la naw Mbakke yebbi nga gaali France Bamba suuf si amoo fi moroom ña ca kaw ga de yow la ni yéem Mbakke balla de dolli nga koom mi ci réew mi la dàq France Mbakke ñeetunu gaaya fa saam sunu réew mi la yaay ki fi saam jugi jàmm ji rekk nga njaam gi ci réew mi la dàq France gi ci réew mi la dàq France صفات صالح المريد بالاختصار alimak marjan jima das sama day lulu jima os ali way chanfaran jima qos ba ci mbeur manu ber du jaas bala may tuma xej bima yor yena ja nga ca toli badar